mbokk mi laaj lu jëm ci wàllu tàndarma ak meew wallahi loolu day garabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bëggoon na ko lool muy tàndarma ak meew. tàndarma mu mooy ñam bi nga xam ni mën na ko dindee ay at te maanaam du ko indi benn jafe lu dolli ko wér ndax tàndarma complément alimentaire la xeetu vitaminate yëpp dafa daje ci tàndarma ci wàllu fer wàllu calcium wàllu magnésium wàllu potassium sodium phosphore wàllu zinc wàllu iode yooyu yëpp tàndarma dafa boole lépp moo tax moom boo koy jëfandikoo lu am solo la lu bari ay njëriñ la lool te lu bari fibre la it waaw luy jëm ci wàllu seere wàllu yooyu yëpp da ci am solo lool waaw tàndarma moom meew it kazalik am na njëriñ trop ci wàllu ay yaxam wàllu yaram beeg macha allah yu am solo la lu am solo nit ki di ko jëfandikoo ala kulli xaal li bon rek mooy ëppal mooy nit ki mbir mu ëppal ci maanaam mu lekk ci lu bari lu koy lor ndax lu ëpp rek excès moom baaxul ci lenn moom lépp lu ëpp rek day daal di lor mais dootul jëriñ day daal di loru su ko defee tàndarma moom bari nañ njëriñ trop moom mbirum xeetu vitamine B12 vitamine C calcium magnésium vitamine A ci leer la ay bët baax na ci yuur tàndarma day tax da lay dimbali ci fàtte ñi nga xam ne ñu am problème mu mokkal booy jëfandikoo tàndarma day tax nga mën a mokkal tàndarma baax na ci dégg yu diis koo xam ni déggam dafa diis maanaam noppam dafa xaw a déggam dafa gaawul dégg ndax dafay dimbali sidit yi nga xam ni mooy dégg-dégg dimbali lay leeral bët ndax nerf optique yi nga xam ni mooy tax vision bi am doole tàndarma da koy dooleel tàndarma baax na ci feebaru pulmonaire mooy feebaru dënn yi lu mel ni ki ay problème asthme bronchite xeeti mel baax na ci tàndarma dafay détoxifier foie maanaam foie doomu aadama bu koy nit ki di jëfee tàndarma dafay dimbali foie boobu ba lépp luy tooke ba foie bi maanaam mu mën a filtre lépp luy tooke maanaam foie bi mën a segg lépp luy tooke tàndarma daf koy dimbali tàndarma dafay dimbali ay rein yi ñu am feebaru rein tàndarma lu baax la ci ñoom waaye boo koy jëfandikoo da lay dimbali ci feebaru rein ndax day dimbali néphron yi ba ñu mën a segg li nga xam ne mooy deret ji lu baax lu jëm ci cër yi lu bon lu jëm ci tur ndox bi tàndarma soo koy jëfandikoo du am feebaru naq day dimbali ci wàllu naq waaye lu baax la ci kàttanu góor waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na que bu xëy nga lekk juróom-ñaari tàndarma bés boobu kenn mënu laa njabar waaye kenn mënu laa posone borom xam-xam yoo xam ni tàmbarul madina al aliya waaye nee nañ maanaam tàndarma yëpp même boo amul tàmbarul madina tàndarma madina soo amee beneen tàndarma yéen a jëriñ incha allah boo ko amee yàlla mën na la aar ci loolu su ko defee moom tàndarma ci boppam bari na ay njëriñ xoox boobu nekk ci biir bari na ay njëriñ lool rawatina buñ jëlee xoox bi daal di koy saaf ko ni ñuy saafee café dëbb ko ba mu mokk ba mu nekk pëndax bari na feebar yu faj bu baax a baax surtout ci feebaru jigéen ñi lu jëm ci feebaru lu mel ni kyste lu mel ni fibrome lu ci baax la xale buy sawlal lu ci baax la suñ ko boolee ak lem lu ci baax la xeetu feebaru calcul rénal mooy xeeru nekk ci rein wala vessie wala bile bi muy wextaan bi lu ci baax a baax la bari na ay njëriñ daal ay njëriñ buñ ko tudd fii duñ fi jógee ndax ay njëriñ ñuy takku waaw kon tàndarma lu am solo la lu baax a baax la ci ay njëriñam yi takku mais it noonu la lu bari ay njëriñ la ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq defal ñu salaam wa afiya wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu